ansu senghor gentam cheller ke gayne jalla ne ka ci balen dota nam gatano ci balen dota a jega solo trop bon ne te jalte ne itam amu jobat solo fane parce que initiative ne hekke in deru in bokat rohu dal jiba sate par sate ne te defat la xam da ci atou ne ki nga atay kar sate fane nga rek karje ne hekande fatu da bo anu ne abbas ne ko wa adir er la tena andra tena bon ekip ma tena yunga fa president fa mara bas wa ci kene ci nga xamne rok foten yi tik no atram na olofella en nek bu nek alom nako geleme choy waaw Thank you.